waye ku bari dole la yalla neena ku bari yermani la waye ku bari dole la maga wax ya ibn adam la tasalni rizq al ghad buma laj wer soga suba tay la samedi bul ma laj lo ndike suba yalla ko wax fa yalla lutax nga wax imuni man lajuma la jamu jamu suba jamu tay la laj jere jef lay muftar jere jef lay ndax deg nga wax yalla neena bul ma laj wer soga suba lo ndike ak lo agni suba bul mako laj ndax lajuma la julik suba julik tay la laj yalla manu waye li daw yaram libas mu tek ci ya ibn adam ana lak muhib fa bi haqqi alayka kun li muhibban yalla neena man dama la sok xolal binde jamam ba pare nek dama la sok kon nak yow li la war moy lan agay li nu war moy lan moy nanu eubut eubutuko soppe yalla nanu soppe yalla نجون افتح عينيك بما ني نجون نيون نيپ لاو نانيو اوبي سونيي بيت اوبي سونو بيتي خول جاكارلو كيغا خامتيني ليپ تي لوخوم لا ني موي سونو بروم خولال نيون نييب نيو بامو ريبيتي ريبيتي لي يونت يالو يونس وخول لوم وخون ها لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين مان ياكارناني لولو ديفوار لا في ني تولو سي جامونو في ني تولو لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين باسكو دانيو صاح سي توغ تا كين خامول كاني motax mo beug ñun ñepp ñu fass wax ni yalla la nuhibbu ila ant ñun bëggu ñu kenn ku dul yow am deet li ñu japp ni moy mbeugël du mbeugël de parce que mbeugël tiafka la fek ma soko do xam luy mbeugel waxna la ni sunu jabar yi mu jaral nu lu ne mani bala ngay xam ni du mom nga beggon moy takal jabar ba lunde miel bi jeex bu jeexe rek ciolu jol ci ngay xam ni kon li nga beug da nga beug lo yeugagul ni mom nga beug budé kër la yakamti nga taxu bis bo taxo ci ngay xamni du mom nga bëgg ci nga bëgg kan la moy da nga bëgg rabbul izzati mais ñama go motax wala narju ila ant ñun yalla yaakaaru ñu kenn ku dul yow wala na'budu ila ant waye duñu jaamu kenn ku dul yow légui nak sumay tej dañuy delu rek wax li yalla ya ilahana nungi bo te dire tu leve le no de mata de li tax nu tere la ilaha illa allah ya ilahana nungi bo te dire tu leve le no de mata de خنو تراب لا اله الا الله ولا ديت اوكي بونو جيغلول فونو جيم كود موي فاو موسنجيم كولا ود فاو مودم لا اله الا الله بونو جيغلول فونو جيم لا God do my, you found me,
deuxième libas yalla lu mu wax du ca delu ginnaw ya waxon ni doonu mbugal feng mustafa fi di njol togn ka di wut ko kabal la ilaha illallah yalla ko wax am deet bay jibril ma kan law ba anta fihim yalla ni feek mustafa mu ngi ci seen bir rek duma len bugal yastajib lak bay ñaan len mama may len bur bu baam du jepp ku ñaan te du boti ke poku naan la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah wa yulay gay wax len la ilaha illallah la dafa am ku koy signé mu soga jall moy baylay cierno yahya neena bi mam seydi demé france cierno yahya tok jamalay di garder jamalay neena bu guddou joté bu pousso wadé sax man nga ka for ndax léru baylay cierno yahya neena neena fi ma teud damay dégg riri ndek jam yalla yi nek ci aduna yépp ñu ngi talal yoxo di ñaan ak lak bu mu mën ta doon waye xawma lakay mu ni lama ci jang ndekete ñaan yépp ci jamalay lay dajalo ñu sélectionné yi wara jall ak yi waru jall moko wax motax fofu la sukkandiku né yalla na nga sét ci ñol mi nu gëm té ras ko faaw nu yara Nungi poti buntu karam La ilaha illallah Damani nanga seet ci ndol mi nu gem Tayaras ko farnu yeram ndax nungi tok ci buntu karam Nungi tok ci buntu kar ya baylay Wa ndol momu moy kan Moy Muhammadu khairul anam moy limam lay minu ga moy jalle yawm zaham la ilaha illallah ñun jol minu gem moy muhammadu khairul ima khairul anam koku moy kan moy limam lay minu gem ñu bay lay bax gay ma ngi tej waxti xolal waxtu wi amna luy bëgg xey ci 1883 tay to gaay yi mëna jek man ngeen nga sañcé man na no rétan waxe borom ba mu ci tollo melul won ni la ilaha illallah ajibo jerir na ca kaw ñan ñe jeex na ken du ko yey la ilaha illallah sa taxaw na njol ma taxaw ajibo jerir na ca kaw la wa jeex na ken du ko raw wuyu len rasulallah neena sa taxaw na sa taxawna ndol ma taxaw deglu na sa taxawna sa taxawna sa taxawna
taxaw na njol ma taxaw njol ma taxaw aji bo rir na ca kaw lay waje lay waje na ken lu ko ya man ku beur yir mi ni la Thank you.